nitu yàlla yi seen audience yooyu ñuy def dafa am ahlu daaira am ahlu diiwaan am ahlul xadara maanaam dafa am ñoo xam ni ci secrétariat général bu xaq bu état major ba la ñu bokk am ñoo xam ni ca cabinet ba la ñu bokk am ñoo xam ni ca conseil des ministres ba la ñu bokk Cheikh Ahmed Tijani nee na léeg-léeg audience bi daan na am duma am jot ndax yitte man duma dem sama taalibe la yebal Aliyul Harazim mooy dem waaye nee na bu demee ba dikk nag maa koy nettali la fa xew lu tax parce que Harazim buy dem caméra rek lay doon day filmer mais Cheikh a yor récepteur bi la Harazim di jël moom du xamagum image bi Cheikh a koy jëkk a recevoir ci Harazim Cheikh it nee na léeg-léeg sama maam yonent bi war a présider du am jot am na ku koy remplacer xaw ma nag nee na xaw ma nag waaye lenn di wóor na ma lu jóge ci yonent bi balaa dem fenn dana dem ci yonent yi ba seddi leen ba noppi waaye lu jóge ci yonent yi nag sama loxo bi ya koy taaw ku cay amati ci ngay sogal looloo tax booy wut sëriñ na nga xam ndax sëriñ bi ngay wut ci ñett yi ban la ndax cheikhu taalim la wala cheikhu tarbiya la wala cheikhu tarbiya ñetti sëriñ am sëriñ bu la mën a jàngal kese dina fexe ba nga am xam-xam ne mënu laa yar ak bu la mën a jàngal man laa yar waaye xamul fu muy jaar ba yéega la ak boo xam ni mën na laa jàngal yar la ba noppi yóbbu la ca ilal malaa'il aala alqaadi ma jaxate kala nee na Cheikh Ahmed Tijani Cherif ñett yépp la xawa sharaf al ilmi xaytu kashfuhu an gaamidaat al xujb fi kulli maqsad xawa sharaf al diini حيث طريقه طريق ضمان الهاشمي المؤيد حوى الشرف الطيني حيث انتسابه لفاطمة الزهراء بنت محمد أنا نبتي في ذلك نين سيرين خم خم أنا خم خم ngay yam ca lepp mag ña ca des di titero yow bu ñu dikkee ci sa ëttu kër xale yaa koy foye ci ëtt ba li ngënk yi tiitaroo ci yeneen turuq yépp boo demee kër Cheikh xale yee koy foye ci ëtt bi moo tax gis nga sayfiyu boo demee kër Cheikh El Hadj Omar ci jamonoom jigéen ña buñ daan wal ca biir wanag wa sayfiyu la ñuy jàmmantee wal bi ba keroog soq bi di mat Cheikh El Hadj Omar di ci dégg moo tax ku tere jigéen ñi ñu jàng tey siir xamuloo li ngay tere lan nee na bu ñaareel bi nee na bu dee ku la war a yar nee na bu la Cheikh raw ndax ki diineem set sell ba bu def tariqa yàlla nangu ko yonent bi nangu ko kooku ku mu yarul keneen du la yar nee na bu dee ku lay yéege nee na sëtu yonent doy na te Cheikh sëtu yonent mu gàtt
waaye nag yéegin ya mooy problème bi parce que tariqatu shukr moo am ak tariqatul mujahada xamuloon ni Cheikh li mu dóore gaañi cravache dafa bari ndax ñu bari bi ñu dikkee tariqatul mujahada la ñu indi te mooy daw loolu la ba nga bëgg a dee ñu soog a teg ci sa loxo dara negem am nañu lu ñu teg ci sa loxo walay du wóor kay du wóor ak kat dégg naa mbokkum séeréer ba mu amee sëriñam lu ne mu di ko dajal bés ba moom taalibe bi mu feebar te yëg ni day dem mu wolu sëriñ bi ni na ñëw sëriñ bi ñëw mu tiim ko mu di ko xool mu ni sëriñ bi man damay dem de di ko wax baax na muy kaa bu ma demee fu ma lay xaar laaj na ko nag am na koo xam ne bu la diggee yenn yi wax na la war na la wax koo koy xaar bu ko defee Cheikh nag xam ni jamono metti na te lii responsabilité lii njaboot ku ca war a daw la nga waroon a teral sa njaboot keneen moom tëdd fële di la ko ñàquloo di la ko laaj am na texee di goo xam ni ku ko teg jàmm rek rey ko Cheikh xam ni nag mën nañoo defar nit te kenn du ko toskareloo moo tax mu dindi tariqatul mujahada indi tariqatul shukr gis nga ku nekk ak sa capacité gis nga bu jëkkoon bu mbubb gàkkee di nga ca daj lu nekk ci fóot pour gàkk ba dañ te du tax mu dañ looloo indi woon tariqatul mujahada fóot bàyyi tax coono ba bari waaye gis nga léegi bi ay produits xewe ku sa mbubb gàkk rek détachant ngay wuti c'est une question de minutes Cheikh nag awraat yi mu indi yépp ay détachant la boo dugg see suba balaa tisbaar Cheikh mën na la détaché rek nga dem ci almalaala loolu tax boo seetloo tariqam ak werdam parce que li ci des jarul leen a wax ñi jiitu woon wax nañ leen fu Cheikh juddoo fu mu yarook fa mu jaar yépp diggante Faas ak Tilmusaan ak jabalu Zabib ak al baladul abyad ak Tunis ak Masr ba dem ardul Hijaaz ak la mu fa def yépp ba ziyaare ji yonent ba ñi fi jaar ñi wax nañ leen loolu ñu bari def nañ ko mais li Cheikh def te kenn defu ko moo am solo xam nga li ëpp solo mooy Cheikh du nit li leen Barham Diop wax ci suba ni leen am naa nag ñëwuma woon ci conférence bi waaye bari na ku fi ñëw ci suba ma dégg naa conférence ba jël ca la ma xam yépp ba ca lekk sama papa Maodo wax ak way wa sama mam Abdou way Barham yépp ci diggante bi jël naa ko wax leen ni leen gis nga yokk baax bañ a xeeb dara it baax na waaye xam
nga li am solo mooy cheikh ni mu organisé tariqam ak ay wirdam ab tariqatul ahmadiyatul muhammadiyatul ibrahimiyatul hanifiyatul tijaniya lu tax mu tudde ko ab tariqatul ahmadiya ñu ne ah moom noonu la tudd